gis koo tere. bañ léeg-léeg nga génn romb nit ne ko sa waay sa masque mu daal lay taafaari saaga. dëgg la de quoi je me mel. sa yoon nekku ci. voilà. wala bëggoon yebal Mauritanie sax nga dem xool ñoom it seen secret ndax loolu ayul de. fi ñu toll nii kenn mënta dem fi ñu toll nii. non ñoom Mauritanie defe naa est-ce que am nañu cas boole ci am na nu ñuy circonscrire mbir ya am na nu ñuy doxalee mbedd ma ba nit ña toog nañ dem xool ñoom lan mooy seen secret. dëgg la loolu am na solo. loolu am na solo. maa ngi fàttaliku PUDC xam nga PUDC ça fait partie des plus grosses idées grandes idées ci réew mi ak comme ni ma ko daa waxee ci case des tout petits en tout cas me concernant man ay xalaat ak yoon yu ma bëgg la. parce que surtout PUDC bi dafa daal di indi tuuti égalité sociale. am na fi ay réew yu ci sous région bi wala benn ba ñaar ñoo xam ñëwoon nañ fi di xool. lan mooy sunu secret. ci wàllu ba nu réussir lu mel ni PUDC. boo amee say mbokk yu réussir lenn li. da ngay dem nga mën ko xool boo mënta dem gànnaar sax nga def ak ñoom visioconférence woo xëy na ko yor wàllu kii ba paj ma wala. ñoom yàlla ñuy def ba seen yëf. waaw xam naa ni ay kaataa ngi ci de kaata xam nga luy kaata. naari ñoom seen soxla noonu lañ koy lijjantee ñoom noonu la ñuy lijjantee seen yëf mais El Hadj fi ñu toll nii dañ doon wax bu ñu duggee 1000 te je touche du bois mais xam naa ni rek foofu la ñu jëm mais tey jii âge bu ñu duggee 1000 médecins yi dañ ko doon wax plateau yi boo ko seetaan rek mu ne bu ñu duggee 1000 dina gën a compliqué mais El Hadj bu ñu duggee 1000 mu compliqué ñun fu ñu jëm. waaw mais loolu mooy problème bi c'est-à-dire pour faire plus sérieux fa ñu jëm baaxul. c'est-à-dire fu ñu jëm baaxul fu ñu jëm mooy hôpital débordé yow bu ñu la nee Abba sa vélo bii attanul saaku ceeb xam nga boo ko ci tegee xam nga lu la ciy fekk pneu ba dafay toj mbaa kii ba damm chambre rek yëpp daal di nappaajo te foofu la ñu jëm wax ji kay mooy naka la ñuy def ba bañ faa egg mais fu ñu jëm jarul laaj kenn il ne faut pas que nit ñi nax seen bopp. loolu moo waral wax ji yëpp boo gisee boobaak léegi sensibilisation liggéey bi daw kërëng waa kër docteur fanaan tun seen kër yi tout ça dañuy bañ egg foofee ngay wax parce que bu ñu fa xasee ba egg nag dootul yombati bien que nag àddina moom lu ne mën na soppeeku mais du yomb comme nag yow lay gën a jege ji kàmb gi jël bi gën a metti waa sa waay moytu ko kay mu gën ca moytu gi nag vraiment c'est pas la mer à boire takkal masque raxasal say loxo del dandanteeg nit ki boo amul soxla ci mbedd mi bul génn mais Abba loolu am na lu ko gën a metti. nañu dimbali encore une fois ñu ñaan suñu bopp ñaan ko askan wi ñu jéem ci bàyyi xel parce que lii fa mu jëm baaxul.